On a vu que des moments atroces. Chef, venu son nom. On a mal. On a les fenêtres. On a les fenêtres. On a vécu des moments atroces. Dama ko lay mo do jaay yamba ci ma jaay ben lakk ci pon témer dama jaay paka yamba bi a 2000 francs paka yamba 2000 2000 francs té ci bi 1000 francs lay jar pon djuroom lay jar ci bi mou lay jaay paka du pon lakk ci pon 500 lakk ci pon 500 lay jar djuroom dirham ci bi 500 dama koy jaay dama jaay paka yamba 1000 francs paka yamba 2000 waaw numa fa nek 23 mois sax jour ma tok yamba tok pon ken da na ndo musul ñuma japp nak malheureusement ken musul japp ci pon ma japp ni do wattu fofu ni sen biiri ni daw fofu amuñu ben topato ni di newi di de ni ku de ñu jël dugal ci sen auto faka def yobbu ben morgu neexal element bi sa parents yi ñew mais amu kenn ku ñu sul amna ñu wax na da am ñu sul fofu en face passe non lolu mom fekke wu mako mais ñi ñep sama kanam lañu dewe amna ñoo xamne presque 8 yi ma lay japp ak ba ci buntu kër gi ñu dugal ci auto yobbu mais mënuma la xol lañ leen yobbu d'accord ñom ñep ñoo ngi ni ñi ñep sa kanam lañ dewe ñi ñep sama kanam lañ dewe d'accord ñi ñep sama kanam lañ dewe cheikh d'accord merci beaucoup mais la mo seul mot de la fin lan ngay tejje non mot de la fin pour suñu parents yi xamné sa dom so démé ba diko yobbu ci bërepp sax nga sétu man fi makoy yobbu lan fa lay tedd ak lan lay dundé lan lay lek ak na la fi nekké da so jëlé xar sax bu bako ci ben enclos ni ko ñew xol mais jël sa dom rek sanni bako ci ay loxo yo xamné mo la gëna doyé bi xam nga da nit xalé soko bëgga yar nang koy gëna yaru
yow tay mëno ñu yar tay ba paré yow mëno ñu yar wala nga بعد العزبلة وبعد البسملة وبعد الحمد لله وبعد الهوقلة مثلا والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه خير خدمه وعلى جميع الأنبياء والمرسلين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين لما بغن واخ نجابت غير مودي ك فين تول ني سيلانس توتال لا بغ واو نдах جامانو بو نيك اك ليمو لاج ci yi nga xamne mo xew ci xalé yi duguma kenn ku ci xalaat ni njitu rew mi dara la ci ba ministre de l'intérieur bu bes bi dara la ci dede état dafa yoré ay pouvoiram pouvoir exécutif législatif judiciaire ku nek di def sa liguey man wax loma kenn dara gis ngeen conférence de presse bi ma narona def dama koy bayyi ba jëmmi jamono waaw 31 décembre bi mané len jarul ngeen koy wadjal tax itam xel dafa bax yen xam ngeen ni jamono yi ñu nekk tam ñepp xam nañ ni jamono chef d'état bi tam du ci dara ñe ci seen liggéey li nekk ma lool daal la leen di wax xal yépp la kay wax képp ko ci xamanteni bi nak nekk nga di law law yi wax leneen yom ku ci ñëmul kasso waaw gis ngeen man mi manam dama bëgg dugg ci kasso bi waye ku tedd ki nangul waaw ki ma jaar lu ngeen fi jaar 95 fi la nit lu ne ma dugg ci loona ma def ko bëgg dugg ci kasso bi ku tedd ki andu ci waaw ba fi may wax ak yeen ñi dugg kasso yépp man lañuy duggal bo xam dañoo togn mo xam togn ñu lool leer na nañ buñ toll ne wax lo ma kenn waaw man ma wax leen ñom ma leen wax ni ku togn nañ ko yar xana tay ñi ma yeeram moy ñi doon joxe seen doom rek waye seen doom yi nak ñom état man lañ leen yar ak daara yi lool la waaw wax lo ma kenn dara dal képp na ku ci ñu me kasso baangi ni waaw mom ku ci wax lu jar ñu japp la buñ la jappé ñun ñepp wara dugg kasso amul togn amul baña togn mu rek bu ci goré ku tedd ki wax nañu ni limu ñu jëlé ci tubaab yi bu ci kenn genn kasso salam